dégguma ko waaw laa ci xam te daa mbiroog neuf. ay waay sëñ Tuubaa mën a def lii mu def ci moom. kenn musu ko gis. ñi jàng alxuraan ba yëy këyit ji topp ko. ña daan ca cosaan ña daan dem di ko di mooy sëñ bi ak li nga wax dem ñëw tey di ko raabal. loolu ku ci gisul sëñ Tuubaa doo gis dara. wax dëgg yàlla sa taxawaay si ñoom ñu ngi ci sant bu baax a baax wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax di sant njaboot gi ñoom ñoom fu ñu gis wax naa ko indi ko fu njabootu Cheikh Béthio ne da nga fa taxaw te sama rakk Baye Sall sama soxna laa àndal soxna Assou moom itam am cofeel ci yéen lool sa baay nag li nga wax danoo dem Maroc ba mu dayre bi jàng mi daal di ba daaneel mun ma Ablaye dem leen wax ne ñu jàng mi daal di gars yi ni ma mi daal di lan doon jàng di mun ma lu ma ci xam lu ma ci xam man Ablaye loola ma daal di man am neuf sax xaw ma ko waaye bu ma la tooyee ma toog li may wax sëriñ bi ma koy dicté sëriñ bi rek ma tànnal ma jóg. ngeen xam ko góor gi daa baax rek waaye matal na lépp xanaa di leen ziyaara rek ci bis bi nga xamante ni amu leen lu dul bis bi ñun tamit amuñu lu dul yéen ndaxte kóllëre gi yàgg na ci diggante góor gi ak sëriñ bi. ñu jàpp ko bu wér keroog bi nga xamante ni génn wàcc na liggéey ñu di ko yóbbu Touba keroog maa ngi ñoo ànd maa ko doon tawalal waaye boo gisee yéene ji mu ci ànd toog nañ ci oto ba ñu mu jàgg rek rangoo ñuy sotteeku mu wër ne kii tey am na koy gu génn ci moom ndax cofeel gu mu amoon ci Cheikh Béthio loolu nag moo war a tey lii muy def nii wallaahi yaasin lu nekk ci moom la ndax digganteem ak sëñ Béthio moom nag sëñ Tuubaa la bëgg te képp ku mu xam ne bëgg nga sëñ Tuubaa rek mi ngi xëy ci sëñ Tuubaa ci yow te xam na ne sëñ Béthio dafa bëggoon sëñ Tuubaa loolu moo tax saa su ne mu nekk yooti njaboot gi yéen it kon ñi ngi leen di ziar bu baax di leen dokkee li seen baay bu baax ba nekkoon rek ci ngeen nekk kenn gisu leen ci lenn ci Ndakaar loo xam si dañ leen woo di leen yett saa su ne yéen a ngi ci luy tëmm sëriñ Tuubaa saa su ne yéen a ngi ci yoon wi nga xamante ni ci leen Cheikh Béthio nekkoon fonk njabootu sëriñ Saliou gi nekk ci loolu rek la leen sax kon nag ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm wax ji gudd ndax góor nee na ma gërëm ko Alaaji Ka waaw bu baax kii kenn la ci ñun nee na Alaaji Ka dafa gore nee na sëriñ Saliou ko yar mu bëgg njabootu Cheikh Béthio mu bëgg njabootu Cheikh Béthio gi lool waaye nag féete yéen ndax Alaaji Ka ku ñeme pété la ku mu àndal nee ku mu àndal rek ñëpp xam ne ànd na yow boo ànd na yow it ñu xam ne ànd ak yow nee na moom la mel moom bi mu fi nekkee ba léegi jugul moom ku bëgg njaboot gi la Alaaji ñu ngi lay sant bu baax ak njaboot gi fekk Cheikh Mbaye mi ngi nii sa ginnaaw góor gi Cheikh Mbaye Zikrullah mi ngi nii sa ginnaaw liggéeyu sëñ Tuubaa bii taxawaayam fas yéene bi mu ci am kon da lay ñaan si barke Serigne Saliou sa bëgg yàlla ko Serigne def waaye sunu baay bi toog moom dama koy dugal ci ilaa yaqaada lahu maa lam yakun jeexa la sëñ Tuubaa waxoon ne yàlla defal na ma lu mu defal kenn waaye yow mbay ba la doo wër si àdduna ñun rek ñoo la am loolu yow boo yëgatee kàddu da ngay yokk sunu sawar si Serigne Touba xam nga xam ne li nga yor Serigne Touba rek la kon da lay ñaanal gudd fan yàlla may la wér yàlla bàyyi la sunu kanam ba sa kanam ak لكل مهين خلالي أركل وبالسلاطين تعوز جواعزة لكل مهين واكتفيت به lépp baax na xéwal yi mën na ko ndàmbe na yàgg sant rek ba faw waaye nag tout tànk yaa ngi nii soxna yi daara jaa ngi nii ànd ak jóor yi am nii mais nag mu rëdd lañ jëm maa ngi ko mën a